Cheikh Alhaji Malick Sy yalla sédena mom xamna ni dama ko sopata awma ci sabo waye lima koy sop nak duma wax mom luddul deug ndax monu jangal monu ye duñu wax ci mom luddul deug ci katonu yalla suko defé nak cieur bi ci dak muy bi nga juddu walé waaw bi ci dak ci cieur moy bi nga juddu walé koku mayu yalla la mayu yalla nak kumu neexulit de ngay xassan soxol rek ndax xamo foy fekk yalla baniko li nga defal serigne mustapha ñan pourquoi nga defal ko motax cieur bi ci dak moy bi nga juddu walé bi nek mawhoub ba nopi nek maksoub nak moy tax nga am mérite hein mom dañ ko annoncer te ñewogul hmm dañ ko annoncer te ñewogul dafa indalé cërem ci tariqa cheikh yonnati bi sallallahu alayhi wasallam moko fété wo ba mu jeex mo sarax sayyidna cheikh ci cheikh alhaji malik ndax yene nako mu am ci tariqam kuñu wax malik ibnu usman limay wax bu yonnati bi dugg ci won duma ko arrêté cëru yonnati bi la motax mu doon joy ñaar tim rawdu sayyidna cheikh ak tim rawdu yonnati bi ñu gantul ko bu cheikh nangul ko bu yonnati bi ndax suko amul won xaru suicide mystique lay def fa dunyakum haakum idha aqani alqada عن الزور من دار الحبيب خليل وكم اشتكي عند الاله زياره زواياه لكن العنان بقبضتي مدم تي يوننتي بي موم شيخ فك سيكو رضي الله عنه سمام سيغ بابا كرسي نينا سما نوب تي وقتان بو ام ديغنت سيدنا شيخ اك مودا سمام سيدنا شيخ نانكو كبارات ذلك مالك بن عثمان cir bi ci dak moy bi nga juddu walé dañ ko annoncer avant muy ñew tajul arifin cheikh alhaj omar radiyallahu anhu le sayyidna cheikh jox ndigal niko falna ko te ñewogu ndax bëgguma mu reccima mu bind ijazam bind ndigalam asrar ya andak mom yépp def ci enveloppe collé jox ko alfahi mayora muniko li nak muniko fasayati malikun borom dina ñew mu ñew fa tuddu malik dañ ko annoncer te ñewogul bimu watto alquran ci jollof ci keri way juram ba nam wa juram bu jigen diko nuy ci li xewon ci senegal kang yi di jang alquran ñu di len geewal diko wutal mbubbu di titoru di len sarax jigen ñi xalé lolo xewon ci jamonom mu tambale ko am mag mu ko di biko dom li du sa cieur wattu nga téré bi demal wuti xam xam xamo du yalla du yabal du ndaw lu ne lay yabal yenn magni du ndaw lu ne lay yabal yenn magi waye tam du ndaw lu nek moy deglu conseiller mag bako gor go waxe lolou mu xamni kon mom yegna ni du chomo mission bi mu yanu lajna fu xam xam nek mu pet ko pour wadjalako bopam euleuk ci la laxasu pour dem jangi xam xam na jaayam alfa mayoro ku yewu ta am xel xamna ni jarbat bi jarbat la ci bir jarbat yi te beug na bu euleuge muy titero ma jangal malik qala shaykhu muni kon na profiter awwalu darsin min al mukhtasarat ma jox ko ko mam alfa mayoro pour mu nek sama sak adna ak alakhir ci ben beccuk mu dalal ko qala shaykhu jox ko wird jox ko ijazam jox ko enveloppe bak secret ba ci ne ni kon nak joxuma lako denkané la won salasatu ashiya fi yawmin wahidin li rajulin wahidin fa ya ajaban ñetti mbir dugal la ci tariqa cheikh tay jox la ijaza nga am sañ sañu kula neex jox ko wirdi bi kula neex jox ko ijaza bolé ko secret ba nak affaire ba
affaire ba xorof yamu andal bako cheikh al hajj malik sen mam xole dako cheikh wonnuko motax kente sansu tariqa bi cheikh ko jele ci yonenti bi cheikh omar jele ko ci sayyidina cheikh al hajj malik jele ko ci cheikh omar di bayam santele ko si ila yawm al qiyamati du djok waxtanu pench la huruf ya la xol wonnuko parena batay moy parain wu tariqa bi ila yawm al qiyamati si lay sante affaire ba man may wax ak yeen yegna ni amna lumu don motax tal bi tak fi ñepp ni talbe xumbu mo tak fañu taxana matti fa lay jaar doobe ñew dama yi resumé rek ay matti fañu ko dajala ba tal ci ko fi wa ngay xamé ni malik tel na yegg lumu don موضنا منين يوم ذا اثم المنين موضنا منون